wa shakku sikki sàkka fi nuqsaani ci manqué ka taxaquqihi moog wóorliku ga ñooyam képp gis nga ko yow gis nga ka taxaquqihi ba téere yëpp dañ ko wax sikki sàkka manqué le naam déet moom mu wóor laa bi yam naka noonu sikki sàkka dolli naam déet moom mu wóor laa yam sababu sujjóot mooy sikki sàkka dégg nga kooku nag bi ngay sikki sàkka dolli naam dolliwu ma moog bi nga xamee ne dangaa juum dolli ñooyam képp sujjóot moo xam dangaa sikki sàkka wàññi naam déet danga sujjóot qabla salaam dangaa sikki sàkka dolli naam déet danga sujjóot ba'da salaam ku fi nuqsaan ka taxaquqihi naka noonu shakk fi ziyaada it di fa man sàkka ku sikk fi rakaatin ci rakka aw sajdatin wala sujud def naa ko defuma ko ataa bihaa na ko andi wa sajadatin sujud ba'da salaam wa in sàkka su sikkee fi salaami ci selmal naa wala déet sallama na selmal in kaana qariban bu doonee lu jege te bu selmalee rek dara waratul julli gi wér na wala sujud alayhi sujud waru ko ci loolu wa in taala bu yàggee nag ñu sikki sàkka man sama jullik sànq ga est-ce que su selmaloon naam déet kon batalat yàqu na salaatuhu julli wal mu waswisu kii jax-jaxal xelam dafay dëkke wala yaa ngi toujours yatruku na jéem a bàyyi al waswasata jax-jaxal ga min qalbihi ci xolam na ko jéem lu mu mën ba fexe ba mu dañ wala yaati du dikke bi ma shakka ci lu mu sikki fii ci moom comme wala borom xel mu bon buy wala yaa ngi la moom na ko jéem a bàyyi rek li muy sikki sàkka nay nit ba mu koy wóor rek mu door a def walakin nag yasjudu na dëkk sujjóot ba'da salaam tàng bu ko sikki sàkka bi dikkalee na sujjóot rek ba'da salaam doog lañ ko sant sawaa'un moo xam sàkka fi ziyaada wala sàkka fi nuqsaan dafay wala yaa ngi dama dolli julli gi léeg-léeg wala yaa ngi dama ko wàññi ñu ni ko ndog comme da nga koo mën a da nga koo dëkkee noonu fu mu la dikkalee rek sujjóotal ba'da salaam moo xam wàññi la moo xam dool allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim salaamaaleykum soppe xarit yi yéen nga ànd ak seen xarit seen soppe Oustaz Ndoye di leen wax ni képp koo xam ne bëgg nga si numéro bii di daw suuf mën nga ñu si envoyer message WhatsApp incha allahu rabbi di nga si jot